mais bu doon Sénégal ab réew dëgg la. Sénégal bu doon ab réew dëgg la. Aly Ngouille Ndiaye lu toog fii dinaan ay élection la jëm. lu tax Aly Ngouille Ndiaye ba mu defee un faux rapport wax ne Petro-Tim moo mel nii moo mel naa moo mel nële ba tax Sénégal jox ko pétrole ba alors qu'il s'est révélé que Petro-Tim boobu mu ñu doon wax ne nii la mel ak nële la mel melu ci nenn mais boobu la ko état wu Sénégal waroon na topp. loolu le premier ministre Abdou Mbaye wax wala loolu moo am. mais Abdou Mbaye loolu la wax gis nañu rapport bi. d'accord mais mu wax ci lu ne rapport de présentation bi on l'a vu. un faux rapport boo xam ne Aly Ngouille Ndiaye moo ko def. léegi suñu pétrole bi naax saay noonu maa ngi naan Aliou Sall daf koo naan mais bu dee daf koo naan Aly Ngouille Ndiaye ko xelil donc kooku moo mën a ñëw tey jii nii quelque temps après ñu ñëw ñu ne il est blanc comme neige xam nga àndoon na ak président pour un projet de société dem na ba gisatul loolu léegi day teg candidat te li ma wax ci Aly Ngouille Ndiaye c'est aussi valable pour ay Amadou Ba ay Mame Boye Diao li topp Karim Wade CREI yi mais topp na ñooñu. li topp Karim Wade CREI yi topp na Amadou Ba topp na Mame Boye Diao parce que mun nañ leen a joxoñ ne leen kër yi kaay leen wax ñu foo leen ko jëlee en tant que fonctionnaire mais malheureusement Sénégal nekk du état kenn moo fi nekk président de la République di def lu ko neex la preuve mooy li xew ak DGE. très bien léegi Mame Birame lan moo tax état boobu ngay wax ne moom moo kenn moo fi nekk def lu ko neex lan moo tax depuis 2021 sinon depuis 2019 ba léegi mu dépenser autant d'énergie autant de temps autant d'argent pour que Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection présidentielle 2024 lan moo ko expliquer. sa popularité Aly Ngouille Ndiaye su génnee fii wër ci mbedd yi kenn du ko topp wala ñii ñoo koy topp Ousmane Sonko su génnee jeunes yi topp ko ñun loolu la ñu gis en tant que journaliste. c'est une réalité boo xamante ne te en plus de ça les résultats des élections de 2017 à maintenant dynamique Ousmane Sonko day yéeg alors que dynamique pouvoir bi day wàcc. li may wax ni c'est des chiffres 2017 Ousmane Sonko bu muy nekk candidat. bi muy nekk candidat élection député yi. pour mu nekk député plus fort reste la jàll. 2019 ba sa topp. il a rassemblé plus de 7000 près de 700 000 voix. loolu c'est des faits. élection yii passé soo dajalee Yewwi Askan Wi ak Wallu li ñu am. 1 million na 1 million et quelques voix. Benno Bokk Yaakaar pendant ce temps. élection yi passé amuñ sax 50% des électeurs. loolu c'est des chiffres. 46%. donc ñoom mais leer na leen ni. suñu yëkkatee ab dossier te lii juge Sabassy Faye jël fële à Ziguinchor ñu ne duñ ko appliquer. mais loolu day ñëw wone ne daaw ak daaw jéeg bi ñu fi nekkee dinaan ñu Ousmane Sonko na wuyu ji yoon dafa war a wuyu ji yoon. dafa respecter institution yi. waaw force restera à la loi mais mango force restera à la loi mais tey ab décision ñu jël ko mu leer nañu ci bopp Sénégal yëpp ñu ne duñ ko appliquer ça veut dire que démb ak bërki démb ba ñuy wax naan nañu respecter la justice dañ doon sóob. d'accord léegi une dernière question avant ma nañu Pape Sané mu jeexal est-ce que Ousmane Sonko dafa représenter un danger pour le Sénégal wala un danger pour les tenants actuels du pouvoir wala un danger pour les intérêts du Sénégal wala boog des intérêts je ne sais pas ba tax ñu sikki mu ne il n'est pas question muy nekk président Sénégal. xam nga président Macky Sall. yaakaar naa ne ci ñi gën a ndaw ci ñu bëgg a téye Ousmane Sonko la bokk. ce n'est pas par hasard ce n'est pas par hasard. ñu ne Niger coup d'état am na fa le 26 rek le 31 ñu këpp rek dugal ko ci kaso bi. pour man tout ça est lié wax naa ay ñoo xamante ne nii samay jege ñaane leen may leen Sénégal soo fi bëggee nekk président. balaa ngay nekk président bul wax ne tu es contre la France. parce que soo ko defee. France dina teg ay pexem ba doo mas a nekk président on l'a vu ailleurs en Afrique donc tey jii nii Macky Sall moo gën a ndaw ci ñi bëgg Ousmane Sonko du accéder au pouvoir parce que dès l'instant que nga ne franc CFA dañ ko fiy dindi. dès l'instant que nga ne il n'est pas question que sunu ressources naturelles yi mais xoolal ñu ne la en 2020 Sénégal génnee na 16 tonnes d'or buy jar plus de 500 nangami milliards poussière rek lañ ci seen. gisuñu ci leneen kenn xamul fan la or boobu jaar te c'est depuis des années c'est comme ça que ça se passe yow boo ñëwee nga ne léegi comme ce qui se passe au Mali. français yi nañu dem fële toppatoo seen dëkk ñun Sénégal dañoo bëgg mu indépendant ressources yi nga xamante ne nii ñu ngi fiy génn il faut que mu jëriñ suñu population parce que loolu su amoon mais tubaab bi ñooy jël gaal di ñëw fii mais c'est parce que suñu ressources yi dañ koy jël taxañ ko yóbbul ko tubaab bi ñoom ñu. def ci ay richesse tabax ci seen i gratte-ciel tabax ci lu ne. ñun ñu nekk dans la pauvreté mais looloo tax ndaw ñi di dem di topp or bi. très bien loolu tax aussi.
ok mbokk yi mi ngi noonu mbokk yéen ñi nga xam ni yéenay seetaan chaîne bi di NDC TV mi ngi noonu jàngat bi nga xamante ni kii di Mame Birame Wathie def na ko mi ngi noonu yéen ñëpp a ko déggandoo mooy la doy waar loo xam ne Sénégal ñun jamono ji lii la ñuy dund maanaam mbir yi dafa dépassé mbiri politique mais bañeel dëgg la fay xaw a nuru sax boo ko toppee ba ci biir mooy mbañeel goo xam ni Macky Sall mi bañ na ko ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko te loolu yaakaar naa ni politique jëru ko waaw politique jëru ko Ousmane Sonko li muy xeex nii xeexu ko ngir intérêt waaye maam daf koy xeex ngir peuple Sénégal man cee gis seen bopp moom bis bu ko yàlla dénkee réew mi yaakaar naa ne Ousmane Sonko loolu la nekk di xeex waaye ñi nga xamante ni Macky Sall ak ñi mu àndal ñoom dañoo yaakaar ñoom nguur moom nekkul loo xam ne day jeex yow da ngay nguuru ba doyal ku def naka su dul noonu nga sensé poste xoolal démb Sénat mu dàq ka fa nekkoon teg fa ki nga xam ne moo di Abdoulaye Sylla moom daal kon moom maanaam moom loolu tamit nag xam nga am dafay doon li nga xam ni da nga naan comme li naan sisis mëmatul seen bopp loolu chaque jour Macky Sall di dëkk ci di ko firndeel quoi bu Sénat ne nan jox Ousmane Sonko fichier parrainage am mu dàq ka nekkoon ca bopp Sénat teg fa keneen alors que mooy yow li nga def ànduma ci ca neeneen kooku retraité na bu yàgg ñu bàyyi ko fa mais ndaka la def lii rek ñu dàq ko fi mu ne ni boo waxoon ñu bëgg koo layal dàq gi fa nan ko teg alors que daa retraité te moom retraité na bu yàgg Sénégal ni politique doy na war moo tax jàngat bi nga xamante ni kii di Mame Birame Wathie def na ko jàngat bu am solo ca am solo waaye macha allah Mame Birame Wathie nekk foofa ca Walfadjri yaakaar naa li tamit moom ku nekk am nga ci gis-gis ku nekk rek am nga ci gis-gis Sénégal ni muy doxee jamono ji nekkul loo xam ne da nga naan yow journaliste bi ni mu gisee mais ku nekk am nga ci gis-gis politique bi ni muy doxee ni nga xam ne maa mbiri farfarloo ñu ni joxe poste yi yaa ma neex xam nga ànd nga ak man àndoog man du ma la fal poste wala ànd nga ak man ni ngay doxalee ànduma ci dama lay dàq fal keneen ci yaakaar naan loolu nekk na lu salte te Sénégal politique boobu la ni politique doy na waar lool mi ngi noonu daal Sénégal yal na yàlla dolli jàmm ci réew mi jàngatu Mame Birame Wathie bii moom jar na partagé fépp nag ndax ñëpp jot ci ndax yaakaar naa ni jàngat bu am solo daal la Mame Birame Wathie nekk foofu ci Walfadjri comme ni leen ko waxee waaye tamit mbokk yi ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ay fan a ngi nii yéen a ngi gis ki nga xam ne moo di mandataire am saa yu demee fële ca DG duñ ko nangoo jox li nga xam ne moo di fichier parrainage mbokk yi ndax dafa am lu ne ci suuf wala loo xam ne kenn yëgu ko wala lu nit ñi bañ ñu xam ko wala lan la man bala maa gëm ni Ousmane Sonko dinañ ko jox fichier parrainage man mandataire bi da koo téye ba partagé ko ñëpp gis ko man ci laa koy door a gëm mais ba nii man gëw ma ni ñi pare nañ pour jox ko xoolal parrainage ba mu tàmbalee ak léegi ñoom parrainage sax moom loolu du problème ci waa Pastef ndax yaakaar naa ne bis bu leen ko joxoon moom nga dégg benn fan ñaari fan ñu ni matal nan liñ leen laajoon yëpp ëppal ko mais xam nga fan la wax ji ne mooy ndax dinañ leen ko jox loolu mooy wax ji da ngay dégg sax leen dem na fa dugg na fa génn na fa Ousmane Sonko nekku ci liste yi waa daaf génn weddi ko loolu c'est pas vrai Ousmane Sonko mi ngi ci liste yi te ba léegi mënuñoo jox Ousmane Sonko fichier loolu tamit yaakaar naa doy na waar de loolu moom